Assalamualaikum, assalamualaikum wa malika am fo ñu ñëw am bëkté di dalal tay ben artiste bu mag bo xamni ni mu ngi joggé ci Kër Massa ñu koy wax Shingo mu nekk artiste réalisateur nekk tamit patron de presse feulé ci Kër Massa ci radio bi nga xamni moy nité FM Shingo ñu ngi lay nuyu wa mais grand ñu ngi leen di bëggé ginaaw bu ñu santé Yalla jullu sunante bi ñu ngi nuyu d'abord la maison de presse malika info commencé ci directeur bi ba ci yeen ñi nga ñepp ñi nek ci équipe technique bi auditeur yi ak productrice yi fepp ci Allah bi tay ñu am mbékté di la dalal nak nga joggé Kër Massa ñëw bu fi def déplacement ñëw li waral tay invitation muy ben single bo xamni da nga ko génné nga génné ci single bi mu am ben homme politique bo xamni ni xamuñu da nga ko way ndax homme politique bi xamuñu ndax da nga way homme d'affaires bi ñu bëggono xam nan la xamel bi amé ba single bi tay gi ni ñu taxawal ko voilà donc question am solo parce que tay way ma homme politique bi way ma homme d'affaires bi homme de valeur bi homme social bi comme ñu mako laajé président Diogo Barry Sow bu ñu xamanté matul sax ay wéra té bañ koy xam sax ay at ñu ko doon dégg mos ñu ko gis donc yalla dafa def ni buñu xamanté ak suñu ben grand tour Matar Dramé ñu amone ben projet bo xamanté né c'est à hauteur de plusieurs millions mu nek la radio bi ñu waron implanter ñu laj suñu autorité locaux yépp département yépp kenn jëmu ci def effort bi ci war après Matar bolé ñu ak mom sur le champ mu né dina jappalé le département à travers cette maison de presse donc même bu dulon lolu tay ñu dañu dem ba gis ni nit ki gaay war nañ ko gëna mëna xam gaay war nañ ko mëna gëna gëstu gaay war nañ ko mëna jappalé mo wara ñu def sans bi ni ñu def ko naturellement waxalé wuñu ak mom bu mu fayñu defuñu ko pour am xaaliss ci mom parce que ñew fi sax da nga ni ñu da nga ma wara ne da nga bëggon da bëlé surprise ak defal ko bëd single bi ci ni war ci loolu nga bëgg wax da nga waro bëgg ñoo comme Malika la mom la dëkke ñu xamé ko ci département Kër Massa mais fief bi Malika la motax nga probe nga ne bala ngay dem benen sort ci benen radio ak benen télé da ngay jëkke fi nga xamné mom moy Malika info pour ñu dégg yow nga xam message bi nga xamé ni tay gi ni mom nga lancer ci si musique bi ñom ñu mëne ko dégglu xam lan moy li ngay indi ci biir musique bi gis nañ ci nga tudd ci ay ki yu bari ay effet yu mu def yu bari yoy non yeen ci jappale bi nga xamné ni moy radio bi nga xamné ki ngeen lan nga ñu ci mëna wax do ki bi nan la démé ba radio bi implanter ak radio fien ko implanter wa donc c'est naturellement tu vois man je suis le président de l'association africaine de famille ñu boole suñuy doole suñu liggéey bi ñi def fi ak ñoom ci recherche de partenaire mo jour tay la première radio communautaire de Kër Massa ci loolu comme ni ma la ko waxe dama koy préciser bu projet bi ñëwé on a côtoyé plusieurs de nos maires mais def ñu effort seul président Diogo Barry Sow té meñ ñu ko xamuñu ko ndax ci télé lay wax mu jël engagement né da koy def au nom du département yamul ci loolu ndax nit ki bu ngeen déme ba nga xamantene bok ngeen ay fief ben keur mom mu tek bureau ak entreprise am ak côté yow nga tek sa entreprise ak côté nga gis ni tout le département notamment les 6 communes mi ci def ay effort au jour le jour te def ko ndax politique donc day bax ñu mel non nga def lu nice pour ñom parce que man li meilleur chaque fois je suis un artiste mais pas un artiste complexe bokuma ak artiste yi nga xamantene dañ nan non man xam nga duma woy nit man no xam nga man am ruel niga man xam nga do ma gis ci terrain bi do ma gis ci terrain bi te goudi bu nga amé concert nga ñak ful ak ñak fayda ñew ci lendam bi andi carte invitation lool baxul donc bo amé nit ku bax dang koy téy té dang koy yëkëti c'est ce que j'ai compris motax mané na def son bi pour le président Diogo Barry Sow pas politiquement ni business mais socialement donc mom ci jappalé bi ci radio bi nga xamné bi ngeen ko té nga xamné sax woon ngeen ci département ci ngeen lu bëré bi ngeen fa démé dañu décliné offre bi nangou wuñ ko tax gëmu ñu woon déjà projet bi né mën na fa am tay ni mom ci ban côté la ci jappé waaw tay bo xolé espace bi radio bi nek franchement pour dire vrai mom mo nek di jël en charge location bi ah ok mo nek lo xamantene ci yalla ngandul torop mais ci ñun ngandul parce que tay bo nekhon ne xawma ñu nek ñu sama mouvement taxal ñu ma bar ci affiche dafa ñu ma affiche nek ñu suma employé ma suma leen gis suma live kon nañ séti seen ay maire
wala nañ séti le président du conseil départemental wala nañ séti yenen autorité mais deful lolu dafa gis ni c'est un besoin c'est une demande sociale et actuelle bi nga xamantene département bi soxla nako té mo fi am mu jël engagement bi pour satisfaire encore le département mu nek tamit lu nice parce que tay mën na né mom amna ñuko ci gënal place pour def ko té def ñuko donc lolu mu def nek na lo xamantene daf ñu marquer parce que olof dafa wax ni wét goré nga wétaliku nga goré parce que da nga gis ay nit dañuy and comme yeen des fois bu former des gens ñu dem ba nga xamantene amnañ benen niveau claquer la porte parce que gis nañ benen opportunité manam ñun dañu def ci bëri ño xamantene ay traiteur lañu mais le groupe africanité man ci ngox je ne suis pas un traître et puis dima complexé niki su defé lu bax damay wax niki dafa def lu bax niki su nekké nit ku bax en tant qu'un artiste damay wax ki c'est une personne sociale c'est une personne bi nga xamantene fepp ci aduna bi won nañ ko xam won nañ ko bëggé won nañ ko dégg lool mom parce que gis nañ fi tay gi ni muy artiste yu mag yi dañu wone ci ñeñ ñu taxé tay gi bi single bi wara génn samedi bi ñom muy le premier octobre tay gi ni promotion bi nan nga bëgg nan lay démé waaw xam nga affaire mom da ngay def yow lu nga def ba paré donc di len remercier parlant de promotion yeen lu ngay def yomb parce que nekolen fi tek kay ak bic tek machine à calcul comme niko yenen principe defé dang may fay temps ma djël la yeen def len lol donc yeen je vous remercie solennellement dama len remercier aussi devant toutes les populations mais côté propagande bi non ñu def nañ liñu war def ba paré tay li ci dess dama japp ni population département bi la d'abord wa malika la d'abord kermassar ben brak Jakhay yembal nord yembal sud dom ñoo ci dess ma lu mo wara def na en tant que artiste bo beugé dégg papa ba légui dégg bu son ok président jogu bari bari son mais dama ko def parce que lu mo wara def la lool la donc promotion comme yeen ma ñëk jël kon officiellement yeen ñëk nek di def la promotion et la propagande de ce son gratuitement et honnêtement voilà pour suñu génné da ngay dem ci yenen radio yenen télé normalement def promotion jallalé ko fa comme ça nit ñi xamni ki nga xamni yang koy way xam la yow bi artiste bi nga xamni ni nga nek patron de presse ba paré tamit nek tamit auteur compositeur dafa wara law ba ci yenen télé yi gëna fepp mu wara dem dafa wara dem ci promotion bi xeyna sa dem ba ni ngoy waxe mouvement bu wara dugg mu dugg fa pour nit ñi xam jëm ji nga xamni mom ngay way wa affaire bi xam nga def nañ ko mais xam nañ ni dina dépasser les frontières parce que tay lu jaar Malika info international da ngay gis dina jaar aussi inshallah Unité TV Unité FM te hormis ça comme ni ko waxe étant directeur de la radio Unité FM Fassman ñu ñoko andi ak Kermassar OK plateau Fassman francophone bokku nañ ci ñeko andi manam plateau yi gëna riche yi gëna kawé ci Sénégal demu ju ndaw ji ak ñimu ci bokal dañu bok ci ñuko initier wala dañu bok ci ñuko piloter kon li ni ñun xamnañ ni ñiko wara dégg dinañ ko dégg même ñiko ñi yaakaaru ni dinañ ko dégg inshallah dinañ ko dégg à l'échelle internationale parce que amuñu problème pour fessel ko ragaluñu tamit kuñu comprendre ci liñu def nice na kuko gisé ni politique lo aussi koku yaw la parce que ñun kenn joxuñu lekken joxuñu nan ni bu ñame ke ñi ragal subhanahu wa ta'ala lañu ragal ci côté bobu donc nako gaay jëlé positivement té ku bëgg tamit ñu def lu melni pour yow non da ngay def comme ça way OK yag nañ def ay sama pour ay nit ah OK c'est pas la première fois parce que ni fo ñu xam tamit né nekul première fois nga def ben sound pour ben nit bu len defal ben affaire parce que da ngay ni wone li nga xamné nit defal na len ko nek xamné jëm ji yi la len def parce que tay am na ñu xamné amul ma suñu ñoo demal fiel mais ñun appuyer nañ len musicalement OK parce que ñun dañuy gëm né nit du doy am jëri manam nit kenn duko lek kenn duko brochet nit da fay am jëri té ku nekk ci la nga am ci la nga mën non nga mëna jappalé askan tay yeen Malika info li ngeen am mais li ngeen ma mëna jappalé okay té li ngeen ma jappalé man en tant que ku nekk ci presse man xamna ni li ay millions lañu waron fay kon tay à travers ñu suñu voix musicalement artistiquement faj nañ ci ay nit créer nañ ay relation tay à travers musique bi ñuy def culture bi ñuy def après les élections municipales yi passé ministre yi fa jëk ñu ñoo lañ and Macky Sall bu waxtane ak wa Kermassar ñun ñi ñoo andi lool OK tay ay artiste musicien lañ ay culturel lañ kon casquette artiste bi ci ben côté la OK mais tay du ben maire fi bu fi def lu ñu yëm du ben député bu fi def lu ñu yëm du ben homme politique bu fi def lu ñu yëm mais seulement comme art mo ñu may lu ñu am lepp tay luñu mëna doon mu ndaw ak mu neew ñu koy santé yalla mais lu tré dañuy nek toujours
des hommes de la culture dañu nek des artistes musiciens et puis di prôné nit ñu bax parce que nit ku bax da fa am solo yalla waccul directement di defal kenn len yalla waccul directement di tabax tali wala hôpital ay nit rek ñokay def kon buñu amé nit ku bax nit yu bax dañu wara def sen promotion dañu wara def la propagande de ces personnes pour ñu nek ay après ay photocopie yaw nga roy ci ñom man ma roy ci ñom keneen roy ci ñom motax mu am tupeu ak oser wu def musique bi pour ñoom pour ñeneen yi nga xamantene ñom dañuy defantu parce que amna ñu bari ñu nekk ci département bi li dama bëgg sax ngeen def ko extrait il y a plusieurs de ces politiciens ñu nekk ci institution yi ay nafiix lañ dañuy waxatu deug amna yenn maire yi amna ño xamantene aussi ñi ngi ci milieu bi nekk ñu maire mais ñi ngi nekk ci politique bi non la duñuy waxatu deug ay nitu intérêt lañ parce que tay dañuy wax né man bu ngeen ma falé ma def li bu ngeen ma falé ma def li au lendemain des élections faluñu len lañ nañ def yépp avant les élections yeen gis ngeen ko xolal ndox bi candidat yépp buñu ma ton 20 19 yépp dañu dem teud sen kër fay seni téléphone kon tay mom élection yi wessu bu bok ci ñi nga xamantene dafa andi dolem di jappalé askan bi kon koku dañ ko wara yëkëti koku dañ ko wara wax ba ñepp xam ko loolu la yalla di wax ne di nga santul nit man bama santé da nga sétane parce que ba ngay judd nit la mo la sang solal la sutural la di nga fi joggé tamit état bo mënti déwé nit mo lay sang julé la kon nit dafa am solo dafa am valeur motax tay ma def lima def té lima def damay assumer suma responsabilité ku ci am nak positivement loy wax mën nga ko wax ku ci am loy wax négativement bu ragal yor ngeen sama number ko len ma ngeen wax ma li ngeen may wax ma dina xam lan la leni ton parce que milieu bi dafa xawa complexe parce que ñogu ñu bari politique lañ kay gisé ñu bari côté business lañ kay gisé surtout politique bi ndax bi nga woyé ku yalla tédal dañuy japp ni yow xaliss nga bëgg ñun ñi ngi lek di nante xamu ñu ton do ñogu té dañuy continuer di lek di nan après ñogu kon lu bax la def dañu gis muy dal ñu ko sel ko kuma nakari xolal demal ci armeru malika yi wala keur ma sari nga gas nga dugg fo ni lijeenti wuñ la loolu la demé voilà tay gi ni mën nga yëkëti touti voix bi wax ci sound bi ñi nga xamné deglo guñ ko ñu am touti apprécier ci sound bi ci mu né touti way lo quoi touti melodie rek waaw touti rek ci quelques secondes yeah waaw ñu may touti refrain rek voilà voilà Njogu bari bari saw president Njogu bari bari saw Njogu bari bari saw president Njogu bari bari saw Yarunga yatunga yarunga nit ku bax nga yeah bañu dagu ko fof okay intégration am nga ko voilà ñu amone dekte tay bi wala dana ci suñu plateau malikain bu di la wax fi sa kër la sa yo gisé promotion ba na fi mëna jall rek ñu lay wax nga ñew ñewal fi sa galé di la wax sa mot de la fin waaw donc bala sa mot de la fin amna lima yek fan yi passé en tant qu'un artiste engagé en tant qu'un duma né patron de presse je suis modeste dégg na fan yi passé am ngeen fi ben chose avec la municipalité de Malika dem pour djel gaay di len djema deni grec di len djema manque de respect damay wax que maire tala gadjaga un artiste citoyen du monde la un homme de presse citoyen du monde la bo amé ko respecter nga respect ci nga respecter nang ci bolé wa Malika info parce que Malika info tay buñu xamé lu bari bir Malika ñom la tay quoi qu'on puisse dire yow Malika info fi turu egg nga bal ma dem monsieur le maire yow sa tour eggul fof kon kep ku lay jaxase ak homme de presse da bëgg yow nga daal kep ku lay jaxase ak artiste da bëgg nga daal donc li sam tene au cœur parce que suma element yi wacc na sur le terrain gis karam lu nga defoon donc ma bëggoon tay ne la bu nga mëne gëna japp gaay té dama lay wo tamit nga jappalé len parce que yeen ngi jël sen xaaliss yi des fois di jappalé ay artiste yu dëkk ci commune bi di jappalé ay homme de presse yo xamantene dëkk ñu ci commune bi am ño xamantene lepp li ñu am ci presse comme ñom ñi ñom ñoko defal sen bop ñaanu ñu yelwaanu ñu satchu ñu kon tay subvention presse bi subvention sociale bi ñi ñoo ci wara nek premier donc lool bala may tago lool dama ko bëggoon wax waxuma pour imposer la waxuma pour jaxassé la kaskan bi mais ku la bëgg mo lay wax dëgg tay yaara mo len tax fi ngeen nek kon fi ngeen nek no daf yeen kasse mëno len fa nek la presse est au début et à la fin de toutes les informations et que yow da nga soxla information pour say liguey di jall kon jëmal nga jubak ndaw ñi muy Malika info ak keneen ku nek ci département loolu la am li ma lay wax donc suma mot de la fin ma ngi leen di remercier ñeen wa Malika info di remercier aussi
de remercier aussi tous les autres autorités mo xam institutionnelles mo xam culturelles mo xam religieuses parce que ñun ay ndaw kessa lañ ci soga door suñu waxé lu na ci émission bi nga xam tane yaa mëne jappalé suñu waxé lo xam tane chok nga len choké na len nga xam ne du suñu objectif donc ma ngi remercier aussi ki ami dox relation bi ak personnel bi nek yépp Malika Info auditeur et auditrice jërëjëf ok ñi nuyu suñu sister ki vraiment mu tax mu yombal bir bi ba tay nga mëna ñëw bi def émission di wax rek comme ni ngi ko tay di ngi ko waxé nonu di lancer personnellement maire Malika message que ni ñun Malika Info duñu opposant pour mu xam ko day ñëw rek juste pour guéné information juste et vrai lool motax na japp rek né ñun ay ndawam lañ nek bir Malika di ligéel bu Malika nekkuñu fa pour ki nekkuñu fa kenn dañ fay nek pour population Malika di leen jox rendez-vous ci suñu benen émission di remercier bu baax wax gaay gaay